xamanteni ku nek ki nga am ngay ci tero man nak sama dom ji la am mom lay ci tero ta ko ragal pete day xani wasak ma jogé légui keur ma sar ci keur yaayam ak papa fa doro bi yone won pour ñu may ko jabar ñu tak ba nopi ma déparé fi ñew ci ci fi ma ñew nak diko fil ci ñaan yalla seen bi yalla barkel ko amen doro nak ñam yone won dégg nañu lañu leen wax ñom tamit dégg nañu ñun lañ ñu wax kon ci sey bi yalla ko yalla barkel amen sey bi nak man na nek ndax keur ma sar gi mu yone won du fa kan fa la yone won def forte délégation ba fa la yone wat ak say mbokk ak ay say kilifa ndax yow jaar ci yow yobbu ndax koy jaar ci yow day jaar ci niou keur day jaar ci niou keur bay jaar ci ay kilifa kon sa li nga sol tabarakallah rasul sa ji ko gën di mi fu jun yoon waye ñu contane ci nak ndax dooro lu mu def ndax bëgg bo gis yeek mo koy fay tamit bo ne dang ko bëgg la mu bëgg dang ko koy bëgg ta mom biñu mi ne la dang ma la bëgg dawul dara dayul dara ndax li sak la ci yow sak la ci mom ndax mom mo ni dooro am gi ken mënu ko tuddu do ci boy clara ta nak sa clara gi ken ko tuddu tuddu ci boole dooro kon bu yone waté ay mbokam yone ku mu am def forte délégation ni du fa bëgg ñu may ko soxna bu ñu takké ba paré man damay ñëw ba ci yow félicité la xamal la ni la tay ji dégg nga madame gay aaw buru kërëm yow ko mom doom last and one cheikh yi gaaw ñu amal ma jaaxal sama papa ji waaw woma ba ma wuy ko ma dama bëgg bëggal sama soxna waaw man ko nokoy bëggalé mu ni ma dama bëgg demander wa sama mariage sama digënté ak mom indi ñaari bag jamaa yi tecc ci ko téré ni bi ba paré bolé ci jëmmal bopam indi ñaari bag jamaay indi ñaari bag jamaay bolé ci kayitu kër gi téré ni bi ba paré nak bolé ci dëggal bopam tek auto bi ci buntu kër tek auto bi ci buntu kër té lool nak liko daq moy diko wax ak ko yëg té mom liko doro doon wax yëg nako yalla yalla def jamm def sutura def xéewal ki dal sama doom la man man mi kalaara bi sama doom yalla yalla bayyi ko ak ñun yalla ko yalla bayyi ak xaritam yi may sant nak xaritam yi nga xamanteni lepp ñom la sali babel gis nga ñi sol yu rose yi bu guddé bu guddi bu guddi ñom duñu xarit dox dajé kenn ku ci mënta doon attan nga jël sa bakkan tek ko ngir clara deug la kon fa tabarakallah la wala chat bu ñu defé ni tay def sen ni ñu sensé te lepp sincère lepp deug lepp and ak sagal ko ak wétali ko ak tok ci wétam yalla yalla doli sen sak yalla yalla dolli seen sutura ma jël ngeureum gi ak sante gi tek ko ci loxo kiya roqay roqay sama wa jele ndar ndar bu ndaw bele ba bu ma ko ci tege das du ci genn sama ko ci tege mignon du ci genn so defal du ci genn xam nga ni tabarakallah law la ci sama sefeuru sefeur sama sefeur bi fama du ci genn xam nga ni tabarakallah sama rak ji ah bebe ndaw mu bax mi mami suñu groupe la bok maya bakkar bari jigenu doro gay maya jigenu doro sama sama maya gay ha ak kale ki fina magula nga xamanteni magu kala la suñu moy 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 magu xalé yalla yalla nga xamanteni bax li nak bala yag yalla ci ay cheikh tu dara jom la bag yaangi non bag ni wasum solo ko bag bangi suñu wagandor morcha man duma xulo kala la
l'âme pour ma douleur.